Bonjour amis très chers internautes, en tout cas aujourd'hui ça m'a beaucoup rempli de joie de vous retrouver ici sur cette chaîne Ndaraañ Info à travers cette émission et nous en sommes à votre troisième numéro et aujourd'hui notre invité c'est quelqu'un qui évolue dans le monde de la cinématographie comme je vous l'avais dit. Le jeune dans son domaine c'est une émission dans laquelle notre invité ça dépend le monde dans lequel il évolue et nous allons parler de ça. Attention, le jeune dans son domaine tend la perche à toute la jeunesse saint-louisienne. Aujourd'hui c'est quelqu'un qui évolue en tout cas dans le monde de la cinématographie. Il se nomme de son vrai nom Papa Ngoné Diop, mais on l'appelle dans les séries Pape Fall. Il fait partie des séries comme Secret de famille, Néegu Sëy, Cas communautaire. Amis très chers internautes, bienvenue à travers cette émission de Dieu dans son domaine. Papa maa lay ziar di la dalal fii si Ndaraañ Info. waaw Mara maa ngi lay fay. di la jox sa wàccuwaay. maa ngi leen di bégg bu wér yéen ñëpp techniciens yooyu yëpp maa leen di delloo njukkal. maa ngi nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn nag maa ngi tudd Papa Ngoné Diop alias Pape Fall. Amis très chers internautes kooku mooy Pape Fall. Pape Fall li ma ko waxee léegi sama njëlbeenu kàddu gis nañ ko muy joué ci série yi lu ci mel ne que Néegu Sëy gis nañ ko ci lu ci mel ne que Secret de famille gis nañ ko ci lu ci mel ne que li nga xamante ni moom mooy actualité ak li nga xam ne dafay sensibiliser muy cas communautaire gis nañ ko ci tey nag dans leetaayu jotaay bi wala waxtaan bi ci li nga xamante ni moom naka bu dugg série ak loolu naka la ko dikkee Pape Fall maa ngi lay ziar encore ba ñu commencé waxtaan bi. waaw maa ngi lay delloo ziar Mara maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax. naka sa séjour fii à Saint-Louis ndax boobu yaa ngi woon Dakar. waa dëgg la kay géjoon naa Saint-Louis lool mais bon événement bi moom ma indi woon fii. moo tax ma ñëwaale quoi. looloo tax waaye. léegi est-ce que ñu ngi présenté wu encore à notre chers internautes naka nga def ba dugg ci série parce que ba nga fiy jógee football la xamee woon nga ne ko benn taraw saf sàpp. waaw loolu dëgg la ba ñu bëre fi ci football lan ma xamee. dama doon daaw football mais affaire série bi moom mën naa ni daf ma dab quoi. daf ma dab parce que yàggoon naa ko bëgg mais amuñu woon possibilité bi parce que avant may dem Dakar commencé woon nañ benn série bu naan Club des Gentlemen fii ci sama copain yi ma doon foowandoo la fii ñoo ko doon def quoi mais amuñu woon moyen commencé woon nañu tournage yeeg yooyu mais amuñu woon moyen par la suite après ci laa dem Dakar ba ma demee Dakar nag sama benn cousine gis ma xam nga mu ni yow war nga mën a jouer ci série quoi ma ne ko man xaw ma na laay def bu jouer ci série xam nga mun ma waa d'accord pas de souci léegi nag après si la ma booleeg benn grand bi mooy Pathé Sène mu ne pour bu amee casting dina ma woo ma ne ko waa amul benn problème presque toog naa 3 mois 4 mois dégguma ko ma toog rek di job sama job Dakar après benn jour rek si la ma Pathé Sène woo mooy Pathé Sène bu nekk si Adja. Pathé Sène bu nekk si Adja waaw après si la ma woo mu ne ma am na benn série Néegu Sëy Secret de famille waaw mun ma secret de famille mun ma léegi mais figurant ngay doon. figurant au début. waaw figurant la ma wax quoi benn jour bii rek la ma ne ko waa léegi amul benn problème ma solu ma dem mais ba ma joué ba affaire bi génn après réalisateur bi dafa ma woo ne ma yow mënatoo nekk figurant parce que li ngay ndax sa professionnalisme. voilà c'est ça mënu ma yow mënoo nekk figurant léegi da ngay nekk second acteur si laa commencé nag di jouer Secret de famille di dem ba yàlla def tamit ñu jóge foofu cas communautaire ñu woo ma si ma dem aussi tamit jouer foofu ba ma jouer foofu tamit gars yi apprécier ne après si la toog ak Grand Pathé parce que Grand Pathé lu bëre moo may conseil aussi quoi sama grand bu baax la di ko nuyu au passage ak soxnaam yëpp waaw moom mooy day conseiller moo tax ma am fitu tey di jouer quoi di jouer si la ñuy programmer nag si Néegu Sëy bi ma nekk si tamit acteur principal. donc kooku mooy Pape Fall expliqué na la moo tax ak naka la def bu dugg ci série yi mais ñu seetlu ñaari vie yi yemul vie avant ngay personnage bi ak personnalité bi avant ak après ba nga duggee série yi naka la demee différence bi. waa différence bi xam nga série. léegi di bu xam la gars yi ne seetaan forum ñu la Pape Fall ak ne yooyu noonu. man de benn Baye Fall buy dem laa nii de. bu ma nekkee ci série dama siy dem ba mu jeex. mais après série moom damay nekk comme ni ma gars yi yaree noonu laay def damay dem samay xarit kaf ak ñoom réew ak ñoom su ma liggéeyee wàcc sama dox nag bëriwul. sa biir wax nee nga di la gars yi yaree xam naa ne interview daañu ci xam daal ci kanam parce que def na témoignage. ñëw sa kër xam naa yëgoo ko nag waa Ndaraañ dañoo xaw a sopp interview nañu maire bi ak sa grande sœur tudd Fatou yaakaar naa. après daan dem sa kër bàjjen aussi ñoom ñëpp jël nañ leen. donc waxal loo xam interview daal témoignage gisagoo ko de. wóolu naa sa bopp wóolu ko sa bopp baax na daal.
donc léegi série bi dañ si damay des si kii bi secret de famille bi. man benn passage moom marqué waxoon naa ko l'autre jour woo naa la téléphone wax la ko. mooy partie bi nga xam paa bi dina doon gëdd ba nga téye saag mu gëdd xaw ma lan. léegi loolu la def après te xam naa ne moom bu dóor yaa moom da koy dóor. non mais xam nga comme exemple kilifa la ma wane foofu maanaam kilifa. bu la boo nekkee kii wam quoi na ko olof di waxee sax. waaw taalibeem quoi da nga koy tarbiwu man nag foofu dama ko doon tarbiwu moo tax ma wàcce sama bopp. yaa ngi comprendre looloo tax ma wàcce sama bopp ma téye ko saag mais xam nga nit moom am na fooy toll doon mag da ngay tàng xool mais yow mi jeune yow yaay négocier ak moom waaw. xam naa région bi dinañu ko may tuuti partie boobu noonu nga xamante ni yaay paa bi ngi lay gëdd donc dinañu ko may léegi-léegi ñu xool ko wane ko internet bi mais tamit ci weesoo loolu dañuy dugg si néegu sëy. waaw néegu sëy tamit nga joué si rôle bu am importance. sa rôle boobu naka la ko joxe ak naka nga ko géré d'abord ñu tànn la si li nga nekk célibataire la moo tax wala mu demee noonu. non du caaginu célibataire sax. mais xam naa ne réalisateur moo gis ne ni. loolu actuellement nii moo nekk actualité da ngay gis ki xamante da ngay takk jabar ji xamante ni ñëpp a ko bëgg. mais yow sa wàll boobu doo am dara doo am moyen yoo ko teniree lu si war nit ñi dañuy topp sa ginnaaw parce que fii Sénégal koo gis jeeg la bëgg. noonu la fa demee quoi. loolu moom sama gars yi moom ay ñoom mas xuma design bëgg ñu jeeg de gars yi kii ay taay fil da ngay wax sa bopp rek. non dañ ko gisul rek lu leer laa la wax. non ça ay taay fil forme lay jël quoi xam naa lu ma la wax bëggul jeeg quoi. ah bon doo bëgg ko. kon yow yaa bëgg jeeg bëgg dugal waa Ndar yow tamit. ah man de wax dëgg yàlla bëgg naa jumu moom jeeg laa bëgg. waaw man moom jeeg laa bëgg moom. kii waaye léegi loolu ba tey si néegu sëy daa des ba léegi. loolu naka lay dikkee naka nga mën a atteindre rôle boobu loolu da ngay war a ni acteur tax laa tudd professionnel nga parce que boo doon professionnel dëkkoon da tey ji loolu doo ko mën de xanaa nga référé ci ay Alaaji Golbert Diagne parce que maa ngi gis benn partie aussi yaa ngi koy rendre hommage ak Marie Madeleine. waaw parce que loolu dëgg la benn instant am na fu ma joué. tudd Père Golbert waaw si kii la épisode yi la. waaye ma tudd si Père Golbert. ñu tuddaale si sama soxna tuddee ko Marie Madeleine. yooyu pour firnde nii man Ndar laa dëkk Ndar laa am Ndar laay tiitaroo lépp lu ma am Ndar moom ko gënal. yaa ngi comprendre man defuma lenn lu dul siggil Ndar. loolu rek rôle boobu nga may laaj noonu attan naa ko wala attanuma ko boo doonee ba doon dem ba nekk acteur. amatoo looy taamu. man lépp bu ma joxoon rôle dof. te incha allah rabbi bis bu ñu ma ko joxee dinaa ko matal ba mu mat sëkk. rôle dafa xam naa parcelle moo la ko daax quoi parce que gis naa mu dekk si mbedd bi sol ay sagar fii te dafa mel yàq liggéey daal si ñëw loolu daal si ñëw continuer. mais waaye tam la topp de. waaw mais déglu ma. sëriñ bu lay jàngal. bu yàggee. bu la dee yàggee jàngal ah bu yàggee nga mbëkk ko. waaw mais c'est ça noonu la ni ñaan yàlla rek li si kanam rawu li ba. waaw noonu la fa demee. léegi ñëw si cas communautaire bu nekk actualité ak coronavirus bi nga nekk jour boo xamante ne da ngaa turbulent di sànni mbir bi loxo yooyu noonu yaay gëmuma corona bi waaye même jàmm may génn waa yow xam naa damay dem tuuti régie balaa ngay tontu ci loolu ñu teg partie boobu la ñu xool ba pare. kii kan la kii kan la Badou waaw Badou na nga def ça va Badou mbaa yëngale xew ci dëkk bi feebar bi Badou yëgoo feebar bi ci dëkk bi ñu koy wax coronavirus ah Badou feebar bi day rey de te yow Badou yow doo toog guddi doo toog bëccëg xam naa ne sax doo ko seetaan wante boo ko doon seetaan ba gis Amérique gis France dee jël say précaution da nga maytu de. yaay da ngay wax rek yow mënoo ma bàyyi xanaa. waaw man maa war a wax waaw bàyyi man mii rek man dootuma xale quoi. Badou man maa la war a waxal man maay sa yaay. Badou maa la jur te Badou feebar bi day reye coronavirus bi day reye man nag maay sa ndey maa la jur te lu ma wax doo ko gëm Badou yow faale woo ma Badou tegoo ma place lu ma wax nga jël lii teg fa lii Badou te Badou man su ma gisee luy gaañ dama la koy wax te feebar bii dafay gaañ. Badou si yow sa ami d'enfance yi bàyyi nañ la ñëpp la bàyyi àndatoo kenn ñëpp la bàyyi mennum Omar fii ñëw te Omar ku baax la Omar moo la bañ a bàyyi rek ndax man mii la seet moo tax bawul la sinon mu bàyyi la. yaay mënoo ma dimbalee waxu Omar mënoo ma dimbalee waxu Omar yow yaay lu 1 2 3 Omar lan mooy Omar man lijjantiwuma Omar. war nga man dama bëgg non yaay xoolal déglu ma bu ma wax waxu Omar.
Omar baara lu mu lay defal moo tax ngay nekk fii di wax. waaw ndax yow buñ man la waxee defaruma la Omar nga dara. mer buñ la waxee waxu Omar nga mer. non c'est que man te dama la bëgg nga mënul mel ni defal dara. Omar damaa bëgg nga mel ni Omar. menu ma no Omar. dama bëgg na nga mel ni yow Omar. xam naa ne bu doon sa sago. nga jur Omar. Omar ma ne du ma la déglu laa la wax. du ma bàyyi waxu du ma la Omar. bàyyi dinaa wax léegi waxu bu amee Omar. conseil da ngay dem nga jox ma ko ne Omar. du ma ko jox Omar yow mi laa ko Ay, jox. man yow mer Omar ci ceeb yi Omar ci dëwlin Omar ci yëpp ku wax waxu Omar nga bañ lii nga may fayee ba Badou yow yaa bon billaay Badou yow bàyyi naa la ak yàlla billaay Badou toogeewu ma sa kër bàyyi nii Badou foogoon nee na yaay gën sama doom yi rek yaa ciy gën a yées Badou yaa bon dëgg wante demal àdduna sa kanam demal rek àdduna ngoogu. léegi noo gisee parti boobu noonu am na sax benn instant sonam laa fay la lay signifié. waa parti boobu boo gisee mooy yooxu sama yaay ba pare sondeel bi fay sondeel bi dafa am lu bëri lu mu wax. message boobu wax ko internaute yi. voilà sondeel boobu maanaam ni ma yooxoo sama yaay. gëdd ko ba pare jóg. sama yaay di jooy rek sondeel bi fay. ça veut dire que sondeel bi nu mu fayee noonu. man sama lépp day fay. parce que à la fin feeñee si yow. feeña si man topp naa la de. mooy dese bi. dara am na mujjee kay. bul sonn maa la ko mel noonu. bul sonn mais foofu moo ma gën a marqué nag dese bi. parce que sama famille dañ doon jooy. foofu ban ko seetaanee dañ doon parce que jooy. même si témoignage bi sa benn grande sœur bi koy wax. daa ko dugal après encore. d'accord. léegi ñu seetlu ni gëmoo woon corona bi nga dem ba benn instant di sëq sa kaw lal boobu tamit gars yi daal ma ko woon. yàlla li may sant ni de corona la ay waay si moom teg li ma lii waay ak li ma yekk booy koñ bi yëpp li ma wax si feebar bi allahu akbar ay waay bu dee lii corona la waay teema dee ay waay yàlla la lay wax ko allahu akbar ngeen sëqati jàpp da ngaa corona dem hôpital corona woo nga ñëw naka la demee instant boobu noonu. waaw foofu dañ doon yeete parce que jàll si message am solo mooy surtout ba tox ko ni ils sont beaucoup plus sensibles vulnérables par rapport à ça. voilà parce que foofu dañ doon yeete xam nga comme exemple ñoom Edmo ak les autres dañoo gëm ni corona am na ba ñuy jël seen ay matukaay. ak si diggante Edmo laa ñëw après yow nga lakkale ne mooy léegi man moom dama dëgëroon bopp. moo tax man gëwuma woon affaire bi. te sama docteur ba ma fa demee. moom teel na ma avertir ne ma yow li ngay def nii tux bi arrangé wu la mais xam nga ñàkk jom rek aussi pour tox ko yëpp de. voilà pour tox yëpp mais man du ma tox kat. dama parce que ñi ngi may message ni ma da ngay tox da ngay même si tox témoignage maa ngi dégg tamit grande sœur naan boo ko gisee muy tox léegi dañ maa woon ma kay xool Papa Ngoné yow ma ne ko personnage am la rek. non personnage la rek xam nga parfois dañ lay jox nga tox parfois ñun la pesal jigéen wala yooxul nit mais du caaginu aussi tamit noonu laa mel noonu la ma gis moo tax parfois da ngay gis si commentaire yi gars yi dañuy saaga mais damay reer rek ba du ma Sénégal bu ñu différencier kii joué ak koo xamante ni voilà c'est ça mooy problème Sénégal quoi c'est ça noonu la mais loolu moom daanaka moom rôle moo mel noonu quoi da ngay xaar lépp di nga parfois di nga dégg wax ju neex parfois di nga dégg wax ju naqari mais affaire yi moo mel noonu liggéey la quoi liggéey la loolu mooy sunu liggéey kon daal nañu accepté daal lool. juju ko léegi sa biir wax ñu seetlu ci benn partie par scène dafa nekk dans la peau d'un fou dafa dof. léegi loolu yow yaa ko waral. maa ngi seetlu yaa ngi waroon jox ataaye. jox ko Edmo. moom mu jël kaas bi nga def liggéey bi naan ko te yaa ngi bañ ba sonn loolu lan la demee xam naa tamit gars yi dana si ñëw après. te dina tàqali ko sago. non yow mii yaa fi ne waaye tasaare fépp yow waaw wax lii am daal benn xel dafa yàgg moom fi nekkee dafa yàgg. mais grand damay wan a lii yow defal naa may seen grand frère. defal naa yaay grand sa kaas laay def mu fees. jox ko ko. waaw grand mais grand jox ko rek moom moo fi ne jox ma beneen ah jox ma beneen gars yi woote nañ de gars yi woote nañ nee nañ moo fi ne jox ma beneen kaas mais grand nag sama kaas mënoon nga bàyyi ma jël ko nag. non damay seen mag ci quelque part naa mënoon nga bàyyi kaas ma jox la dama la bëggoon xel bu duuf. loolu lan la demee noonu lan moo tax nga bëggoon liggéey Edmo est-ce que gëju ko leeralaat encore. waaw Edmo lu tax ma bëggoon ko liggéey. si série bi. mooy taawu xale. fu ñu ànd Edmo.
Omar quoi Omar la tudd si film bi. Omar. ma am benn copine. bëgg Omar jàppale ma si. Omar dem di may suuf ba takk ko di may tuddee doom. léegi ñu màggandoo si koñ bi non daf maa yàpp. ñu màggandoo si koñ bi. mu am man aw ma. ranki ñii day ñëw. waaw loolu tax na ma ko doon soxore. kon foofu da ngaa yor esprit vindicatif c'est-à-dire da nga doon denc revanche boobu noonu pour moom après. da nga doon venger wu. waaw c'est ça parce que gis naa la benn moment yaa ngi koy topp ba ci oto bi di ko gëdd. ndax mënu la respecté yow mënu la bëgg yow nga mel ni ku nekk ci dëgg nga ànd benn fugu. parce que foofu noonu dama xalaat ni moom lu muy def. man maa ko waroon def. mais aw ma ko. mënuma ko. lan laa ko mën a def. soxore ko. foofu dama doon yeete pour nit ñi xam ni lu waay def nit. yéene dëgg la borom si fa. voilà foofu loolu laa doon yeete lu waay def. si kaw lay këpp. lu may ñaan rek na ku nekk yéene moromam jàmm. loolu rek. parce que li ma seetlu dafa mel si théâtre bi su ma jumulee. même après yow pare seen xam nga yaa ko liggéey. te tayoo ko. mais dafa mel ne sa corona bi dafa moom la ko wàll. parce que am na fu mu la laalee. dafa mel ni foofu la ko joxee. waaw ba ñuy xeex. foofu laa jëlee. feebar bi waaw moo ma contaminé. imaginez foofu. man dama décédé partie seen wér. xaaju dem wane partie bu après ñu dikkaat su ko defee gars yi introduire comprendre li wax baax a baax. parti boobu boo seetloo ba ñu xeexee pare. laa jël affaire bi. si laa delluwaate ñu téema boo xoolee dama décédé. parti seen wér. maanaam lu bon li ma ko defoon moo wëlbatiku ñëw si man moo mu jël lu baax li yóbbu. mooy loolu. te boobu bu ngi feebar xaw sa fu mu nekk maa ngi dégg fa laa nekk di yuux fa laa nekk. mais ba ma décédé dafa jóg tëppet. et moo yeewu tëppet. mais ba nga ne da ngaa corona ñu yeb la yóbbu la ci ambulance. weew gi bëri lool. sa famille ñu koy seetaan Fatou wax na ko léegi kenn mënu ko kii quoi. ñoom ñu am les larmes aux yeux. loolu naka la def yow mi nga xamante yaa ko doon joué ambulance bi yooyu noonu riir bi noonu yóbbu hôpital. non man moom affaire bi xam nga fan moo ma gën a marqué mooy côté décès foofu moom dama ne garaawul quoi. parce que corona moom. bu la waree dal moom nit ñëpp daal la jox ŋàbb. mooy loolu mais décès bi dama doon imaginer naka la sama parents yi di seetaanee. mooy lu moo tax toog naa toute une journée woowu ma sama yaay téléphone. parce que sama jarbaat bi waaye sama jarbaat bi woo ne ma sama yaay mu ngi fii rek di jooy ma ni gaa ok kon dinaa bàyyi ba suba ma woo ko mooy loolu. léegi est-ce que boobu doon résumé tey jii la ngeen bëggoon lancer comme message à travers cette série cas communautaire loolu yëpp boo ko tënkee. waaw li may joxe rek mooy di ñaax gars yi ñu xam ni feebar bi am na nañu jël matukaay nga gëm nga ñàkk gëm jëlal sa ay précautions. dana mate du mate. waaw voilà c'est ça man loolu laa gëm quoi. te xam nga te aussi tamit nañuy jàppalante. di yéenante lu baax. loolu moo am solo. soxorante bi iñaanante bi amul benn sens. man dëgg la ndar laa dëkk ndar laa yeroo Dakar laa féete mais lépp lu ma am dara ma ko gënal. après xam naa dina bàyyi nga lancer benn message à travers la jeunesse. waaw maa ngi leen di nuyu di leen sant. bis bu neex la nga toog ba sa rakk tey nit soxla ko ñëw fekk si biir kër gi ànd ak ay délégation ngeen bëgg ko. mun ñu leen fay yàlla na leen yàlla fay man nag Fatou Diop laa tudd man maay seen mag man maay magam daanaka tax si man pare naa man la yaroo xam naa ni baax na wayaf na respecté na boppam te li ma gën a neex si boppam Pa Ngoné du kilis tubéy day takk ceinture normal set na civilisé na wante nag du tooñ wante ayam moom du jeex moom ku ko tooñ moom day fay fi wante bu dee yërmaande nit ak muy dox gis ku mugal nit
moom day bàyyi la mu doon dox lijjanti kooku. waaw bañ ko gisee moom wax dëgg yàlla kontaan nañu benn rek moo xaw a doon jaaxal nit ñi mooy bi mu téye cigarette bi. waaw ñu bëree dañu ñu Pape Ngoné ni bien que ni xam nga ni du tuxkat ndax ni mu njëkk a téye cigarette man fi ma dëkk dan ma woo tan faat mu ne ma kaay xool Pape Ngoné day tox man ne Pape Ngoné toxul de man leen kii si film bi la nekk wan toxul waaw man ne ko film bi mu joué moo ko laaj loolu. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak ci seen sant waaw maa ngi kontaan ci yéen bu baax di kontaan ci seen teewaay waaw. xanaa di kontaan ci moom rek mu gën di góorgóorlu parce que bu la ñëpp bëggee da ngay gën a góorgóorlu di kontaan ci moom. yàlla nag ci yàlla sàmm lafal ko ci cat yóbbu ko fu gën a kawe ndax lépp lu mu am mi ngi koy bokk ak man macha allah na gën a góorgóorlu rek te luñ ko digal mu def ko luñ ko tere mu bàyyi. ci moom tàng na bopp nag waaw dafa gaaw xeex baax na nag mais xol bi dara nekku ci mën na la kii léegi su pare na ci waaw. na gën a góorgóorlu rek te muñ ku ko tooñ mu baal ko tey jéggalaate waaw. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen nuyu yéen ñëpp seen tur seen sant di kontaan seen mbir mii parce que tey li leen fi indi mooy sama doom yi di Pape Ngoné doon xale boo xam ne vraiment bu yaru fonk ay mbokkam moom yi nag sama doomu mag la man Amadou Raji Diop laa tudd. waaw magu rakk papam la waaw papam sama mag la maa topp si moom ndeysaan nekk xale bi nekk xale bu yaru xale boo xam ne déggal waajuram bugg ay mbokkam bugg ay frère am bugg ay sœuram ba nga xam ne lépp loo xam ne rek lu muy def rek fa mu nekk ak fu mu mën toll rek daf maa woo dama papa kat nangam ak nangam ma ne kat nangam bu buggee def dara tamit day taxaw ba mu taxaw daf may jëkk laaj ni ma papa bi lii laa bëgg def man ko est-ce que loolu seet nga bu baax mun ma seet naa ko waaye dama laa laaj yow sa avis man ko man bu sama sogo ak liggéey waaye la ma ko wax rek loolee def yàlla def na bi papam génne àddina ba tey man maa fi nekk tey may xalifa kër gi ba nga xam ne lépp loo xam ne ndeyam si boppam moom soxla na ko wala ñu soxla ko foog ñu jaar si man su ma leen nee def su ma leen nee bàyyi la ñu bàyyi te kër nag bu amul kilifa nag nga xam ne kooku moom dootul kër goo xam ne mën na ko waaye comme nag yëg nañ ma yëg seen famille yëg seen mbokk yëg dëkkaale yi yëg waa koñ bi nekk na xale boo xam ne macha allah daal yal na ko yàlla fa cat rek waaw yal na ko yàlla fa cat li ma koy ñaanal yàlla rek gudd fan ak wér yàlla ubbil ko wërsëgam. maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di leen sant Pape Ngoné moom daanaka papa ji wax na lépp amatuna luñ ciy wax lu di ko ñaanal yal na yàlla yàggal taxawaayam yokk fanam may ko gudd fan ak wér def ko mag bu am ñam am na ndigal nag te wane na ko te gis nañ ko te dafa boole. famille gi ñëpp doon benn sotti seeg def si la amul Jean amul Paul du ràññale muy si waa kër Aana moom zéro faute ñun dañ koy ñaanal rek gudd fan ak wér li muy joué it seetaan nañ ko intéressant na ñun suñu yaram nag dawoon na ñun ñëpp jooy nañ fi man daanaka mooy bi ne day dee xaw ma waaw sentir nañu lu bëre ndax ay mbokkam lañ neexuñu tamit su doon suñu sago mu demee neneen waaye comme théâtre la rek foog ñu comprendre dañ koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér papa ji nag wax na lépp Pape Ngoné du ràññee mag ak ndaw du xool kii tante la wala peccorgo yaayam la wala lii wala laa ñëpp la fii lay añi suñ ñëwee fii mooy këram danaan tante maa ngi ñëw fii lay añi sama jus bi yëpp dina ko jënd valeur 5000 wala kii ni ma joxal ku nekk mi ngi nii daanaka yëpp moo ko jaay ndax xale yi paye ko ñëpp dërëmam du ko boole kenn du ren rek la ko xottil yére mënoon na ne am na ay doom yu ko mën def wala ay mbokkam waaye xoolul dara daaw daf ko jox xaftaan tegal ko sa ay kii décembre jot mu ambale ganaar te damay yar ganaar di ko jaay mais daf ko daal di indi ñaari ganaar man ko Pape Ngoné ganaar yaa ngi ni mun ma dara sama devoir la kon ñun dañ koy ñaanal gudd fan ak wér rek yàlla jëmale ko ca kanam yokk sutura gi yàlla yàggal taxawaayam. salaamaaleykum
maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant di leen gërëm di leen sant di leen jaajëfal ci déplacement bi Pam Ngoné jar na lépp Maguette Seck laa tudd maay aawo borom kër gi fi ngeen waxal Pam Ngoné jar na lépp jaral na ma lu bari ndax mu koy gis nii ba mu nekkee lu tuuti ñoo moom nag te musul déggati ndigal mu amul xaar ma yàlla ci kenn day nekk seen kër sax mu nekk fii mu ñëw ni ma tànt nangam man ko tee nga def nangam mu ma tànt wax nga dëgg lu mu dugg boo ko ci génnee mu denc ba set boo ko nee defal lii mu def boo ko nee bàyyi lii mu bàyyi amul seen kër la amul seen fee la fii la def muy këram bañ na ko bu julli gi yëpp fii la ko paase te bu ñëwee it fii lay paase si kër gi soo ñëwee ni ana Pam Ngoné mun na di demal seeti ko kër mbokkam yi kër papaam moom foofu muy këram ba muy xale ba léegi dëgërul bopp te ngay gis ni ku respecté ay magam la ku respecté ay magam na am na ay mag macha allah mais ku respecté ay magam na ay magam tey bu nekku ci kër ga boo ñëwee Pam Ngoné nga fay fekk lu ci nit soxla bu ko fekkul ci loxoom dana ko wuti ñëw dimbali la ko lu ci nit feebar dana tëppal dajale ba jox la ordonnance te booba sax liggéeyul fi nga xam ne mi ngi liggéey du kenn ci waaj dërëmam du kenn koo xam ne am nga loo wax ci Pam Ngoné fii bu ñëwee fii lu nekk lay gàddu jox na du ma waat dërëmam keneen du waat dërëmam te fi nga koy gis nii macha allah daal man daal li may wax macha allah yal na yàlla cat yàlla mi nga xam mooy borom jàmm te borom sutura te ngoo xam ne ku mu jox nga am ku mu xañ nga ñàkk yàlla na ko sédd ba mu doy la sama xol daa ko tibb yàlla na yàlla dolli yërmande ëpp bàyyam fan lépp lu bàyyam daan def mi ngi koy def lépp li nga xam ne mooy yàlla na man daal. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu man la Pape Mar rakku Pam Ngoné. Mbaye Pam Ngoné moom sama grand la et puis jàppe ma sax xarit rakk mais comme un ami quoi comme dafa ma def comme boppam disons on partage beaucoup de choses et puis xam naa su ma jàppe woon comme benn rakk nii ne am na yoo xam ne du ko discuter ak man non moom sama taxaw la quoi maa ngi moom si gaal gi fii non su ma joxul moom du ma dóor su ma bégaloon nii bàyyi maa ngi seetaan ay séréem des fois sax dañ si tooñante ma mbalaka yooyu noonu ni ko maa fi def buzz ak affaire yooyu tooñante bi ah waaye loolu mu xam naa ko moo tax ma ko koy tooñe su ko defoo du ma ko tooñe yi mu jotee am na benn image yaakaar naa mooy bii mu jeu fan yi kii comment dirais-je cas communautaire instant bu muy wax ak Edmo naan ko sama gel bi nga doxaan bi xaw ma maa la ko gënoon bëgg ma xam ne dundam la wax rek yàgg noonu lay dundee moom. maaleykum waa Ndar ràññ maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant ci seen teewaayu maa ngi tudd Ale Diagne waaw Pam Ngoné may denc bàjjanam bu ñuy wax Ami Sanjiri Diop waaw. Pam Ngoné xale bu baax la bu mën dox mbokk moo tax ñu ràññee ko ci kër gi xam ko ci kër gi vraiment fa mu teg bàjjanam tegu ko fenn doomu bàjjanam yi aussi xam na ni ay rakkam ak ay magam ñoo fi nekk muy ku baax ku laabiir ku woyof aussi moom nitu nen la soo ko fekkee ci kër gi lu nekk lay def su gisee bàjjanam di liggéey sax wala sëram yi nekk fii moom taxaw na pour jàppale leen da ngay jaaxle sax ci moom ndax woyofam ku baax la daal ku baax la. waaw lii nag moom xam naa militaire sooy xool ñun xalaatuñu ko woon sax ci moom mais ñun duñu bett la dañu kii mais ni ma ko gisee nag xam naa ko am talent la parce que nit la bi nga xam ni am na punch bi am na caaj bi looloo tax te xam naa ni théâtre bi dafa ñëw ci moom donc li ma koy yedd
mooy que mu am humilité parce que loo gis rek humilité la parce que li ñu naan siiw du jàmmi borom te mën na la saxloo ay laaf te loolu baaxul na tey dal ni mu mel mu continuer que di déglu ay conseils te loolu c'est important ndax am na ñu ko jiitu ci aar bi yëf yi nag nànk-nànk rek la te nànk-nànk la ñuy jàppe golo si ñaay demagul fenn na tey di déglu daal vraiment conseil mi ensuite surtout yaayam bi nga xam ni mi ngi fi mu koy tàllal loxo mu koy ñaanal su ko ñaanal rek fu mu lu mu bëgg ci aar bi dana ko am incha allah. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp waaw man maay bàjjenu ma ngoone mag papaam ñoo bokk ndey ak baay muy sama doom ju baax waaw maa ngi tudd Ami Sanjir Diop waaw mag papaam ñoo bokk ndey ak baay muy sama doom ju baax bu am yar am teggin am dal waaw sama xarit la daal te ma koy yebbe mooy di sama borom kër wax rek moom yaram ak tegginam dana ko may lépp ndax waajuram bu góor génn na àddina mu nekk fekk yaayam am yar am teggin di jàppale nag yaayam kon nag moom yaakaar naa ni aw ma dara loo xam ne rek danaa ko xalaat ci lu ñaaw ndax yar gi mu wane ak tegginam fu mu dem incha allah rabbi lu mu bëgg yàlla danga ko ci jàppale waaye li sama kàddu di ko ñaanal yàlla rek fu mu jëm daal yàlla na fa yàlla jublu yàlla musal ko ci seytaane te di dégg rek ay conseil aw ma benn lu may xalaat rek ndax xam naa moom dana dem incha allah rabbi. salaamaaleykum man la Bilal Diagne di mag di cousin di xarit si Pape Ngoné Diop voilà. waaw sama xarit la sama waay la on partage tout tey lépp loo xamante ni yenn na ci moom day faraan ci man donc cursus sama nu mu démarré ba nu mu accès fii nii yëpp dama ko xam dañ ci waxtaan dama koy conseiller dañ ciy waxtaane daal jege naa ko trop sax voilà. nu mu meloon démb noonu la mel tey vraiment nu mu meloon démb changé wul booy bi bëgg na mbokk bëgg na gaayam yi fu mu daan fréquenté fa lay fréquenté ba léegi ñu mu daan waxal ñooñu lay waxal ba léegi amul dara lu ci changé ci moom amul dara am na humilité modeste na simple na naturel na franchement bu dee dëgg rek a neex yàlla amul lu changé ci moom. sama kàddu bu mujj mooy di ko ñaanal di ko encourager di ko soutenir di ko wax que ni am na consentement wu famille bi yëpp am na ñaanu famille bi yëpp ba ci yaayam mi ngi koy ñaanal bu baax ay frère am ñu fi nekkul ñoom ñëpp ñu ngi koy ñaanal di ko remercier di ko soutenir bu baax a baax loolu moo doon sama dernier kàddu jërëjëf. loo mën a wax actuellement tey ci série yi maanaam en partie généralement ci Sénégal en particulier c'est le art bi culture maanaam série théâtre kat yi ban message nga moo ci lance loo gisee série Sénégal loo gisee série Ndar nga dëkk. waa léegi boo xoolee pratiquement série Sénégal dañoo évoluer de. dañoo évoluer la. man moom dama leen seetlu je regarde toutes les séries. boo de façon de les encourager quoi. dañoo évoluer trop. mais si kaawu Saint-Louis fa xaw a bizarre tuuti. Saint-Louis daa dellu gannaaw trop ci série. parce que dama lay wax dëgg quoi yoo xamante dëgg Saint-Louis actuellement nii mook armeer ñoo yam parce que Saint-Louis dafa lëw. Saint-Louis nu mu doon daaw xumbee. tey mënoo def dara Sénégal ba mu daj doo tudd Saint-Louis fii am na ay talent. Saint-Louis noonu la bëri ay talent waaw man ak keneen am na beneen booy bu dëkk fii mi ngi The Voice yaa ngi comprendre ñu bëree am na beneen waay bu dëkk fii si ginnaaw boo jegee télé bi moom mi ngi ci série Africa yi xam nga am na ay musiciens yu nekk fii mais dama gis ni Saint-Louis ñi leen war a jàppale dëgg duñ leen jàppale xam nga la lañuy xaar nga ñëw nga ñaan leen ñu may la après dem non fii normalement Saint-Louis warul naasee nii ay ñoom Golbert Diagne suñu papa ñoo fi nekkoon Ndar siggi Ndar léegi da ngay dox sax di ruus loolu c'est pas normal li may ñaan gars yi mooy nañu booloo muy man muy keneen ak keneen nañu booloo nañu jàppalante man xawma kande mais man pare naa man pour def tout pour Ndar jóg loolu nag du man kese maa ko mën a xeex lu koy waral mooy musiciens yeeg acteurs yeeg actrices yeeg ñëpp nañu booloo jéem a defar Ndar léegi imagine ay festival day am leen jël booy nekk Saint-Louis mais ñeneen la ñuy jël imagine loolu ñeneen la ñuy jël du yoon te bu kooku ñëwee du woy morceau yu bëri
après dem ñibbi ñu fay ko xaalis bu dul jeex mais pourtant booy yi mën nañ ko def fii ay maire de Saint-Louis mais lu mu bon mën na jàppale jeunes yi jàppale bu dee jàppale jeunes yi waaw kay bu dee jàppale jeunes yi te yàlla tax xam na ni jeunes yi lii la ñu bëgg way ak téléfilm mais Saint-Louis lu xool nu mun réyee yëpp amul sax maison de production loolu c'est pas normal dafa waroon am maison de production mairie bi jàppale leen defal leen tabaxal leen ñi leen fii yéena ko moom mais amuñu ko mais ñoom dañuy bëgg di toog nit ñi ñëw di leen ñaan ñu génn xaalis joxe mais nit ki boo ko yàggee di may da nga koy conseillé nan lay wutee bala nga may jël sax nga jàng lu ñu dappee waaw mais c'est ça mais c'est ça fii dañuy xaar nit ñaan la nga soogaa di ko may essayer comprendre moo tax man la Mansour Faye message bi dama koy jàlle mooy sunu maire na jàppale Saint-Louisien yi ak Saint-Louisien yi yaa ngi dégg gars yi dañu bëgg affaire musique affaire téléfilm comme Dakar na leen dimbale wutal leen maison de production donc Pape yaa ngi ci message bu am solo ci benn message boo xamante je pense que les Saint-Louisiens surtout les autorités war nañ ci mën a bàyyi xel mais ci weesoo loolu ñu dugaat ci série ba léegi ñu seetlu Sénégal série yi xew na dëgg la mu nekk un fourre-tout c'est-à-dire benn désordre total ku jóg nekk ci série yi ñi nga xamante dañ see dugg sax te bu ma fayu sax garaawul loo wax ci loolu ndax buzz bi kese am na ñi nga xamante ni tamit dañuy jouer pour buzz nii mais am na ñoo xam ne dañ ko def métier bokk la ki nga xamante ne dafa ñëw pour na feeñ rek parce que da nga siy gis ñu bëri ñoo xamante ne naa feeñ rek mais am na ñoo xamante ni dañu naan lii liggéey la dañu ko dem jàngi ñëw pour jouer ko moo tax boo seetlu am na benn interview benn ndaw si jigéen di kaas loolu waaw loolu mais bon suñu borom moom bu la si dugalee moom da la siy dugal doomu aadama mënu la si génne mais nañ jàpp daal ni buñ ko yàq daal képp ku ñëw di xam ne lii liggéey la na si def fulla ak fayda bañ ko yàq waaw bañ ñëw ni pour affaire buzz rek parce que buzz day jeex noonu la mooy projet Pape Fall Saint-Louis nga dëkk Dakar mooy sa région d'accueil yaa ngi joué série est-ce que Pape nga pare na ëllëg mu nekk en collaboration ak di joué série fii si Ndar wala wax Ndar suñu amee série mu ñëw bokk ci la mooy say projet si loolu mais loolu man a xamoon lu ma ciy wax man Saint-Louis laa am man bu Saint-Louis tey organisé woon dara damay bàyyi Dakar ñëw fii parce que man fii laa dëkk lu ma mënti am ay millions Saint-Louis laay ñibbisi Saint-Louis laay tiitaro lenn laay wax jeunes yi ñun nañu booloo mobiliser wu muy musicien muy lépp nañu dajaloo def benn union jàppoo jéem a aider sunu Ndar gii Ndar la ñu am nañu def tout Ndar li fi nekk dafa nelaw boo nekk woon tip mu yeewu mais kon bu ñu soxorante parce que Saint-Louis benn affaire moo fi am mooy rancunier daf fi am dañuy wax de dëgg man je parle droit bi rancunier daf fi am soxorante bi dafa am nañu bàyyi loolu xamante ni yàlla dafa may te wutale gis na juróomi baaraam yi tolloowul mais nañu nang ni kii moo jiitu kii topp si am na fii benn musicien bi nga xamante ni comme Youssou Ndour voix mi la extraordinaire Mansour Sall Mansour xam nga yooyu yëpp mais nañ ko dooleel nañu dooleel keneen ak keneen bu Mansour organisé Saint-Louis acteurs yeeg actrices yeeg musiciens ñëpp dajaloo jàppale ko Saint-Louis mën a jóg festival ba amee ñu jël waa Ndar moo gën ñuy jëlee keneen ak keneen ci àll bi Mansour Faye na leen dimbale tabax benn maison de production ñun ñi nekk Dakar mën a ñëw fii investir fii jàppale mais tamit mun ñu nekk fi nga xamante ne y a rien dañuy obligé ñëppay dem fii léegi boo xoolee kër yi pratiquement papa yaay ñoo fay des ak jarbaat mais amul benn góor bu des ci kër gi comme fii sama kër yaay te mënuñu ci dara il faut ñu dem mais yooyu bu amee fii nga xam ne jeunes yi lii la ñu bëgg da nga leen defal lu ñu bëgg mais duñ caaganu yow da ngay toog sa coin après jeunes yi ñëw ñaan la nga may leen ñu dem on passe à autre chose non da nga naan lan ngeen bëgg li ngeen bëgg nga financer leen ñu def li ñu bëgg mooy loolu Saint-Louis li muy rëy amul maison de production da ngay gis benn musicien mooy dugg néegam di fay enregistré di kee di nekk fee di këñëng bu événement amee ñu jële ñële léegi ñoom dañuy nekk di taxaw di seetaan nii mais loolu c'est pas normal. économiquement parlant sax xaalis fee lay dem Saint-Louis du si bénéficier wu quoi. mais c'est ça muy côté rajo muy côté lépp dañu war a jàppale ñëpp affaire yi jóg rajo Golbert moo fi nekkoon di def bëm mais yàlla suñu borom jël na ko rajo bi mi ngi dem sax mais il faut ñu mu gën a def quoi comme Ndar mu menoon bu njëkk mu menaat ko moo gën Ndar di naxasaay nii quoi Ndar waru mel na comme Armer quand même.
Je pense que c'est un message donc fort donc à l'endroit de la jeunesse donc le président de l'autorité morale de la ville de Saint-Louis monsieur Mansour Faye lancé na benn appel boo xamante ni war nga wuyu si war nga répondre à cet appel jàppale jeunesse bi wutal leen li nga xamante moom mooy seen mbëbët donc ci loolu dama lay laaj sa dernier mot lan la yaa woon Ndar Raññi Info à travers cette émission le jeune dans son domaine. waa Ndar Raññi Info maa leen di remercier bu baax ci émission bi ngeen def aussi di lancer benn message maanaam jeune Ndar yëpp te ñu am talent nañu ñëw ñu booloo waaye nekk Dakar waaye nekk Thiès waaye nekk Mbour nañu dajaloo téléphone ba mu amee ba léegi sonn ñu nañu dajaloo créer benn groupe même bu ñu mënul gisee di waxtaan essayer de comprendre di waxtaan ñu jàppalante parce que fii nii arki sëñ Babacar Si laala bis bu ñu booloowee def doole fii dafa bëri ay artistes nii Saint-Louis may wax ak yow séries yi léegi pratiquement 90 séries yëpp yiy daw Sénégal noo def gis ci Saint-Louisien wala Saint-Louisien. mooy gën a ràññee ko sax. mais nañu jàppoo nañu booloo bu ñu booloo lépp day doon benn. mooy loolu. xoolal sama doom ndey moom tamit The Voice sa nekk qualifié na mais ñu bëri tey. Adams mooy borom guitare gi. ak Sil. saa xam naa gis naa ko jël place du souvenir ndeysaan je me rappelle boobu portable laa doon portable laa ko jëlee. ñoo bokk même koñ. portable laa ko jëlee moom xam nañu koy wax. ñëw na ñëw kay na ñëw bokkal si émission bi. yaa ngi si jàmm. Adams ziar naa la kati sa borom guitare gi. en tout cas il est magnifique. Il est excellent, c'est aussi très bourré de talent, qui a une voix très pétillante, machallah. Donc il a maîtrisé la guitare. Encore une fois, donc tous, il y a c'est des Saint-Louisiens. Moi, c'est un souvenir. Vous avez fait place de souvenir, vous répétez. Bon, c'est un portable. Portable laa yoroon mën naa ko jël à témoin. ma ñu ne ko saa yi xaw ma ko woon sax nag. muy def lu neex man ko saa yi est-ce que du ma jël sama portable parce que débutant la amaguma les moyens. xeebuma moo dama xeeb ak sama portable. mais déedéet. def ma kaay ma taxaw nii. introduire que ñu wax amul fi statut mooy le jeune dans son domaine bi ñu nekk nii tey. donc muy màgg ba tey équipe bi ngi nii taxaw ak caméra yi team ñu loolu wane nit il faut croire en soi da nga gëm sa bopp saa maa leen nuyu daanaka. delloo ziar bu baax naka nga def. da nga tombé si émission bi de. wallaahi juste Pape laa doon xool si ah. pourtant xaw ma woon sax ndar nga dëkk nag ndekete xool yàlla def. non fii la mais tey ji loo mën a wax ci sam waay yi nga xamante mi ngi yëngu si série yi parce que def na témoignage bi après xam naa da nga ko déglu mais yow comme yàlla la si boole donc léegi la nga mën a wax ci moom. bon man lu may wax ci surtout ku nekk ci série mooy affaire nekkul lu yomb soo gisee nit mu dem bay jouer si benn série c'est parce que dafa am compétence yi ñuy laajte c'est-à-dire am na. profil artiste bi exactement posture bi lépp donc surtout TFM wala yenn télé yi wala Marodi donc duñ jël ay cuuneew c'est-à-dire donc li may wax mooy RAS Saint-Louisien donc nañ ko soutenir waaw parce que Saint-Louisien moom amul lu dul soutenir ko ñu jàppale ko ñun ñëpp pour que mu dem ñu mën a gën a yëkkati culture saint-louisienne franchement. soo gisee Ndar si côté culture bi. bon. côté culture Ndar dafa riche mais pour le moment man je dis que ampleur bi dafa wàññeeku parce que li ñu waroon def mooy dañu waroon gën a valoriser mairie bi li ñu waroon def dañu war di def ay spectacle wala ay activités yi nga xamante ni dina tax jeunes yi nga xamante ni ñu ngi fi am talent xam nga ñuy mën a joindre foyer yi nga xamante ni dañuy regrouper jeunes yi pour mun di fa exercer comme centre culturel Blaise Senghor parce que maire bi foofu lu ñu def dafa def jeunes yi nekk ci alentour bi dañuy dem foofu mën a am salle bu ñuy répéter am permission bi am lépp donc ku ci nekk am ñu leen di tàggat mais fii bi ma ñëwee ba léegi gisuma benn kuy préparer activité gisuma kuy def dara donc. dafa nelaw te Dakar même avec la pandémie le corona gars yi def seen kër yi ay concert. waaw man mii sax waroon naa commencer jouer mais léegi loolu laa doon wax xam nga moom mi ngi nekk Dakar di def ay répétition genre truc et fii amu fi. fii amu fi loolu c'est pas normal. mais xam naa yow comme le jeune dans son domaine la nekk daañu may après benn émission. incha allah amul benn problème incha allah y a aucun problème. donc xam naa ne Adams incha allah war a bi daan ko jël ci beneen émission moom à part mais fii laa leen tàggoowee donc amis très chers internautes et je vous retrouve incessamment sous peu un de ces quatre dans d'autres numéros de Jeune dans son domaine.